final bari nonou ya de mama di jay ak malta bu bari ni malta mo fete côté gauche mama di côté droite ñena la mama di borom maso borom soal wala borom faju ata begena la maso waji mas mama di njay degena la ñena la mal ta par ñeeg nonu borom mohammed ba malta ko koy dom neu fara amo ko may dom final final ak mamadou ndiaye mamadou ngi japp concentrez-vous limay sentir ni mamadou ndiaye limuy cioki cioki ni ah Malta mama di jai. Aw pal marengal bi la do kawé ané la ay séti nga ñoo fi woté won na ay séti nga rew sama grand fu la dégg Abdou Aziz Diop eh fa bu defa amé dugul moteur eh man da war rek ko dombu dé eh man da am na penalty ilu muy xagn Malta mama di bugenne fofu do to ko am fel botal ko fofu Malta dal nako Malta bor ni dal mama di jay lamu jeexna